Bastirou nga xamné Cheikh Omar cédé na ci awliya yi nek ci Sénégal yépp def na ci ay témoignages wax ci dënd ci né bu ñëwé ni lay mën ni lay ben kon manes na ko jappé Aboul Awliya yalla may sens Lugo ñu am sens bobu fi ci Lugo mu melni kon Lugo légui dafa bokk ci deuk yi nga xamanteni ville sainte li leen di tuddé nga xam sene ay capital lan ci walu ay tariixa tariixa Omar yi nek fi kon Lugo tay défénané moy capital du Sénégal inshallah souba parce que le président de la République boudé certes ci mbokam do serignam wajuram moy Mohamedul Bassirou Tall nafa'ana Allah bi barakatuhu défénané lolou walu ko gep tay danañ ci contane kon du djé dox bu ñëw fi ñi ngi len di nuy di sante ñep di gërem waawal fajiri di gërem sama mbokk yi ma andal jërëjëf Bamba Dieng waxtu yalla wax di leer na tay la mbokk yi aljuma juroom ñetti fan ci wéru janvier atum 2015 ñu and ak yeen ci émission bi nga xamanteni commercial la wal fajiri def ci and ak maire bi muy émission commercial yoy ngeen ñuy déggé sa su nekk ñu fi and ak maire bu Louga señ bi may ginaaw bu le nuyo rafetlu bu baax baax seen ñew tay fi ci wal fajiri suba inshallah bis la bo xamanteni dañ koy gravé ci mémoire collective yi machallah ndax président dafay ñew Louga wax deug yalla ñew set ci wa keur famille omerienne lolu amna solo lool DJ comme ning ko waxe Doudou defé na ni président Macky Sall defé na ni moy président tout le Sénégal nekul ak président APR nekul ak président jeunesse bu Louga mais président Ndiambour yépp le président Louga président Louga Louga Toise yépp le kon ñepp ko bëgg président da fa nek ko xamne ci islam rek ak yar wayam moko may tay li mu am nga xamé né fep fu mi dem nit ñi genn akayi ko solonel ma kenn du dess muy mag muy goné muy gor muy jigen ñu jidal si nak ci akay boyu akay bobu maire bu Louga du ne sax du ne coordinateur APR mais dañ nan tay maire Louga war ko akayi war ko dalal ci deukam mu war ko fekk ci deukam kon defena ne lolou bu amé war ñu war ko mu wara fekk yi comme niñ ko wax sank serignam cierno Bassirou Tall Muntaka Daha Ibn Cheikh Omar defena ne lolou nekatu lu ndaw kon nak defena ne Louga am nañu gan yag nañu am gan nak ndax Louga dañu xam gan xam tranga kon tay bu li amé ñu ne kuy ñew ñu ne ki nga xamne moy yilif Sénégal yépp mom moy ñew ci Louga waye ma yakarne képp ko xamne dégg nga suñu kaddu muy kaddu maire Louga muy kaddu képp ko xamne rek yaangi yéwo biir Louga té bobu légui nga gis né gam gi maire commune conseil municipal bu Louga nim ci défé loxom nga xamne barke demb yakarna lañu yobbu teranga yi nga xamé né war nañ ko fa yobbu yépp dara manki wul ci ay nak ci ay groupe ci ay bâche lu nek and ak comme Moussa mi ngi Dakar yalla def Djibi Diallo bi nga xamne mom moy chef de cabinet mo yor liguey bi yep depuis 4 jours mi ngi Louga munul sax dem Dakar nek fi and ak ñi jeunesse bi and ak wa Louga yep waye nak lolu liko waral muy len ndax te gam gi bu dan am gamu tierno 52e édition nga xamne bu daan am kan mo daan ñew président daan yabal soxnam ko xamne moy genn walam muy Mariam Faisal mu ñew fi ñew bu rafet wa tay nak président tok bu mu yag mu xamne ni cierno toll ni cierno Bassir ni mu toll ci famille Omerian ak Cheikh Omar famu tagone yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni mu bëgge won Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga xamne mom dafa manam dafa jëlone galaw gi rek fep fu nek rek mu tek ko fa nga xamne dafa njabote ñep ku mel non xewle president wara juggé bay lepp lim doon def ne day ñew ci bis bobu ne tay kat duma yabal sama soxna damay and ak sama soxna and ak sama dom and ak tous les membres di gouvernement du gouvernement ken dessul tay gis nga gagné ñi ci dëkk bi dëkk baay xumbu fess del bo démé côté kër Tierno da ngay yému ci yalla kon koku lu mel nonu bu amé Moustapha djougué Dakar momit baye lim don def lepp ñew suba inshallah rabbi président mom bu xeyé bu ndeké Dakar ba paré kat limi def moy day ñew
direct fi ci Louga insha Allah rabbi kon lolu dafa nané dafa nek lo xamné lu rafet la té bu suba nak ñu ñaan jeunesse bi yépp mag goor ndaw ak jigen même bo bokul parti bi même bo bokul APR même bo bokul la même bo bokke PDS même bo bokke benen parti bu mëna don wayé tierno mo xawlé président dana ñëw dal suba dudu 11h xamna né ñëpp dañu genn ñëw fi nga xamné moy maire Louga nga xamné ñëpp ko mom ñu andandok Moustapha andandok ñi ñu war andal ñëpp dem xawma fuñ ko war akay ñu akay ko fa alhamdullilah loolu amna solo Diallo lan nga yokku par rapport ak li señ bi wax surtout jeunesse bi lan nga leni wax par rapport ak akay yu président la public wa après ko de l'accueil la doon wax DJ djegel tout micro bi mané si akay bi comme ni kon sama natango bi waxe Serigne Mabdou Mbaye waaw akay bi nak dafa dekk lo xamne sine Louga yépp ko mom ndax gambu gi fune lay nit ñi juggé di ñew ci akay bi di ñew keur Tierno Bachir fune lay nit ñi bayeko di fi ñew rawati na nak ñun doomu Louga rawati na ñun ñi nga xamne sine fi leen dekk dekk ak Tierno Bachir dekk ak famille Omarian ñi wo ñepp suba fi à la mairie 11h na fekk ñepp 10h 11h na fekk ñepp ñi ngi wo jeune ñi ngi wo mairie man nak damay lancer appel wa Altieri par rapport ak Altieri man ñepp xamna ne Altieri fi nga xamna si ne fala len tollu ak nima len ni ak nima mel ak ñom kon ma ngi wo ñepp na téla ñew à la mairie ñu and ak suñu maire mi nga xamna si ne moy Moustapha Diop fi à la mairie ñu and dem accueillir le président Macky Sall mi nga xamna si ne Louga suba insha Allah ñepp mom lañi xaar te li DJ dafa nek lo xamna si ne dafa rafet ndax te président Macky Sall mi nga xamne sine ba fi ba nga xamne sine maam mom yag na fe ñew du tay rek la fi ñew da fi daan ñew avant li bi nak mi nga xamne sine mo ne carrément man may déplacer wu ñew ñewal sama bop ci gamu gi ngir Tierno Bachir Tall kon nak Louga na ñepp genn ñi ngi lancer message bi di wo wa njambur di wo ñepp fu way nek na genn par rapport ak jeunesse bi mom ñi ngi leni xaar demain nañu téla genn parce que nak jeune ñoo wara taxaw woné wat sen bop gëna taxaw si mobilisation bi ak lepp li nga xam dassé war ñi ngi lancer jeune message nañu téla genn nañu ñëw accompagner gagné dalal gagné jappalé gagné té xamné ci né le président Macky Sall mo fi ñëw suñu président bi nga xamné ci né wax dëgg yalla mom dafa bok ci Louga dafa farag wa Louga té loolu na ñëpp bayyi xel wax dëgg yalla DJ wey dafa farag wa Louga bamba département bi yeen nga dina taxawé surtout yow sax dañu gis nga ci ngi ciangane ci département bi commune bi wa département bi la nga leen wax par rapport ak ñëw président ak ki nga xam mom lay sét ci muy kilifa gu mag di Tierno Bachir Tall waw comme niko sama mbokk yi waxé légui gannaaw bu ñu santé yalla ci ndam li nga xamanté ci né yalla daf ko préparer wa Louga parce que Louga légui dañi wax né yag na bok ci capital islamique capital islamique boko xolé tarixa yépp dajalo non Louga mais tarixa omerien bi day tarixa bo xam ci né bokku na ci tarixa yi gëna mag ci Sénégal samp Louga kon dama japp né wa Louga ci bopam tamit taxaw nañ ci mbir mi dé bu baaxa baaxa baax ñu jambaral lañ ñu gor gor lañ ñu am jëm lañ wante tamit war nañ ci gëna mëna taxaw ubbi seen kër yi ñu def ko bis bo xam ci né bisub ñepp lay doon bisub Louga gëpp lay doon ñu diko magal ndaxte Tierno Muntaga daf ko jar Tierno Bassir doon ko jar ku ñu denc ñaar fukki at sulu la nga mel na nga menon da nga ko ci yow lolu kiramam mënu ko passé kon lolu sans wa Louga le wa Louga war ci taxaw fi may waxe yow dox ya nga may wax ci département bi legi fi may waxe yow maangi ni rero guma maangi joge daru njay keur señ daru assane tay do kon sen magal la fa dege lepp inshallah bu ñu xeyé suba fi ñu ñew fekk ci Tierno Bassir ñu fa donte xéru juma mais ku la daga am digënté ñaari sëriñ yoyu moy dox ba fintol ni te bu ñu fa joggé mobilisation bëpp fi la mu jëm ci wona département bi yépp wante nak damay dugg mbéjine comme nañu ko daan défé bu ñu massaan woté fi ci leneen lo xam ci sax ci yëfu aduna la jëm ñu dajal lu mat fukki auto ñu fekk ci mu fi ci Louga ma and ak ñom tay nak ni Tierno Bassir Tall lani and terelo ko ganam president Macky Sall mangi wo takku te nan dan takko ñew andando fukki auto yi ndan def diko indi tay nan def ñen fukki auto ñu ñew fi teru president de la republique mu and ak sen dom Moustapha Diop ñu and terelo ko Tierno Bassir comme niko serigne abdou waxe legi
jibi jibi mi nga xamantene moko fi nekkal jibi mi nga xamantene moko fi nekkal jibi mi nga xamantene mo fi nekkon ñu andon ak mom yobbu teranga yi keur Tierno Bassirou nga xam ci ñun ñepp ño andando won muy teranga yu am solo Tierno Bassirou rafetlu ko kon nak ñi ngi wo wa Louga gep di wo wa département ma ngi wo wa département bepp di wo wa Mbidjene kangam ya fa nekkon ku limju ku melni ñom Bala Cisse Camara Serigne Khadim Diop Mor Fay ñom kangam ya fa nek yep daal yëngutu ci mbir ma ak sax ñinga xam ci ne bokku ñu ci parti politique bokku ñu ci benn parti dañu bëgg tay ñu andando ñu xam ne li du politique tay Tierno mo wote ñu wara def siaret Muntaga Dakhatal mu tudd fi ci Louga kon ñu wara andando téru nako ganam gi le président de la république Louga na la nek capitale Sénégal suba inshallah nek timit capitale islam comme nam ko nekewon kon lolu du politique ne ñepp andando waye nak ku wax de ku wal walmburu tudub dekk arrière touti micro bi ku war ku walmburu tudub dekk Moustapha kenn mënu ko ci baña tudd waye Moustapha lepp dako delo bayam bugul sax ko ci tudd mais dafa delo lepp bayam Tierno Bassirou delo lepp Tierno Cheikh jibi and ak mom ñu delo lepp keur Tierno Bassirou nek ay talibé ñu andando tête président de la république lolu dal la Moustapha wote distingué wut kenn politique wut xajalé wut yakul dafa wo ñepp ñu andando téerulé ko le président Macky Sall mi nga xam ci né moko jox teranga yi wuluko doyloko ñu and téerulé ko Macky Sall and ak mom dem keur Tierno Bassirou Tierno ñaanal ñu suñu aaju faju kon dal wona ñepp Cheikh bi Louga capital islamique machallah suba li sax yag na fi am dafa fek ni xeyna suba wa keur Tierno Bassirou tal ñom ñoo xewlek tay hein muy ziaru mak def na ni lolit amna solo ci Louga ñukay fatali dekk la bo xamanteni islam samp nañ ko fi dudu ni ngi ko waxe danaka nonu la amé ndaxte Louga ku ko xam xamne fi la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul piko tubab bi soxla fi la jaar ci kaddu gi ci gar bi pour wara wuy gi ndar naka nonu kon afan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñew jamono nga xamne Cheikh Omar denoncé won nako waxna soxna jaar kat bi mu ñewé diko may ndox nam waxon nam ko misalé won waxane dana jur lu melni kon lolu lepp tay dajé bir Louga ku melne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mom itam nga xamne barki dembu lañu joge ci bisom bu mag bobu muy Mauludin Nabi sallallahu alayhi wasallam nga xamne itam lu ci melne keur soxna Assoussi nga xamne ñomit barki dembu lañu joge ci bis bu melni lu ci melne Cheikh Mohamedan Murtada lu ci melne Cheikh Mohamedan Amar lu ci melne Papa Kodelo bi nga xamé né ñom ñoy kurélu djéwal yi lu ci melné défé na né suma doon lim kilifa diiné yi nga xamé né ño nek bir Louga duñu fi juk kon défé na ré lolu sante yalla la sante yenente bi la sante bép julit la té itam mu nek lo xamné yalla daf ñuko jéglél ndax Louga moy manam mom moy dekk way bi nga xamé né képp ko xamné lu bax nga don sakku rek defé na né faw nga ñew Louga donte dang fi am ñaari goudi wala ñetti goudi dang fi am ndax dafa amone ay tour yalla yo xamné sax buñ ko da boko daan verde bo ñewé Louga moy gëna gaaw ka yenen dëkk bi té président Macky na kay ma xamal non la xamé Louga non la bayyi xel Louga ndax ité a dudu dafa melné kilifa gu mag moy wote xamna damay bayyi gaay ñu continue touti mo wuyu jigu té ñew Diallo Louga Terre Sainte machallah comme niko señ bi waxe legui amna ño xamanteni kilifa diine yu bari jaar nañ fi meun nga jël micro buble bi kilifa diine yu bari jaar nañ fi machallah lolu bok na ci ndam gi Louga di am surtout ci musibe yu bari yo xam dañ koy gis sax ci dekk bi ci Senegal Louga machallah yalla daf ko ci dimbali ba dekkou keur diine yu melne Cristiano Moutaga Tall gi nga xamanteni ñom kenn du wax diine ci Louga teub leen ndax niñ fi implanté wo machallah yag fe def lu bax
nek ño xamanteni ñun suñu ay ño xamanteni ay talibé lañu ci quartier Muntaga Tall bon defena ni suba bis la bo xamanteni bis buñu wara bayyi xel la jallo bis buñu wara bayyi xel la dijé comme niñ ko waxé rek xam nga barki demb sax bu ngeen xolé la fi doomu señ sidi Mokhtar jogé fi ci garbi kon niñ ko waxé rek manam Louga dafa nek dekk islam kon nak bu famille keur Tierno Bassirou xewlé président Macky Sall di fi ñew ñu diko xaar suba insha Allah rabbi ñi ngi koy xaar ñi ngi wo ñepp suba ala mairie ñepp nañ fi tassé nañu téla yew ñew andak le maire Moustapha Diop and téla dem xaar le président Macky Sall di ci dal lool mo doon message bi té ñi ngi wo ñepp démé insha Allah rabbi ndax tay wax deug yalla ñew ñu fi djé pour politique dañ fay ñew lo xamné ci né ben message bo xamné ci né dañ ci wo suñu mbokk yépp mbokki hal plari ñi ngi wo ñepp képp ñepp ñi ngi léni wo ñu téla ñew téla tassé accueillir le président Macky Sall digé dal message bobu bi nga xamné ci né mom lañ doon jallalé jërëjëf wa ñi nuy ñepp djé di gërëm ñepp vraiment di leen wax lan Louga amuñu sen fay fu ñu soxla rek ñu taxaw and ak ñun le maire aussi Moustapha Diop amul sen fay vraiment parce que fu mu soxla rek ñeppay genn taxaw jappalé ko and ak mom accueillir le président Macky Sall té suba ñu ngi ci wo ñepp DJ vraiment jeuf bamba loy taggo bamba jeng waw sante yalla rek xam ngeen né yonent bi bu ko yalla né wotel ah ta nga waraté bu bul la wuyulut wallahu yahshimuka minan nas malay ar ci nit ñi loolu nak bam ci juggé Cheikh Omar Fouti Tall limu taxaw Cheikh Ahmadou Bamba taxaw ci Mam Cheikh Mbaye taxaw ci balliqu anni walaw ayata jot na len donte ab aya lolou lañ fi nekké kon motax wote bi du poukaré wote bi du po wote bi du bëgg dajalé mbolo balliqu anni walaw ayata di yonent bi waxon mom la Cheikh Omar di doxé Tierno Bassirou di ko doxé muy ñew silsilé bobu di dox ba ñew di rouss ba yexi lugu kon wote bobu dañ koy wote pour ñu déforo fi pour ñu téddé fi pour ñu yoré fi ay jukku yu bax pour ñu sensibiliser nit ñi ci yi xew ci aduna parce que nak ak njabot mëno leena yor ñuy tassaro lu ne di xew kenn ku ne di daw at ba at kenn ku ne am luy sens ci sa bop am luy yok ci sa bop am luy mag ci sam xel kon il faut ñu dajale wa nit ñi waxtaan ak ñom sensibiliser leen ci yi xew lolo waral cierno wote ko kon wona ñepp wona Senegal gep Moustapha nak ñing koy ñaanal yalla bu baax ak équipe bu mu andal yalla ko yalla defal teranga saxal terangam yok jamam yok suturam kon dal li mo doon wote bi ñi ngi sante ñepp di gërem ñepp wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salaam señ bay ñu bayil nga tej waxtaan wi jërëjëf mbokki Louga mbokki Senegal mbokki Njambur sante na leen bu baaxa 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 baax di sante bepp parti politique bo xamne yaangi Louga di sante bepp nit bo xamne yaangi Louga di sante bepp kilifa diine bo xamne yaangi Louga kon dal wote bi ben la muy suba président Macky Sall dana ñew ci Louga set ci serignam set ci mbokam set ci wajuram comme ni ko ñep waxe ci kan nak la ko jaare ci monsieur le ministre Moustapha Diop maire bi nga xamene moy maire Louga maire bi nga xamene mo gëna nek xalé fi mo ñëk nek maire filipilizen di Senegal suma jëmul waaw kon lolu lu am solo la lu am importance la mu bayyi xel ñepp nak mom amul xaji amul sen wona ñepp bayiwul ken kon wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala suba 11h kep ko xamé ne Louga rek la ñor Louga la tax juk ñi ngi lay wo nga ñew fi ci maire bi Louga ñu andalo ñu ñepp accueil président de la république du Sénégal wa salaamu alaykum wa rahmatullahi jërëjëf señ Mamadou Mbaye jërëjëf Diallo jërëjëf également Bamba Dieng mi ngi nonu waxtaan la won wo xamanteni maire bi la dañ ci andon ak ñom ci wax deug yalla émission commerciale bo xamé dañ ko and ak wa maire bi wal fajj rek maire motax ñu dalalon len tay ngir waxtaan yu am solo bi nga xamanteni mom moy ñew président de la république suba fi 17 ci Tierno Bassirou Tall muy la famille marienne dër ngeen jëf xamna ni ci kanam ñu ñëwaat ak yeen ci yenen ñi ngi ñëwaat légui inshallah rabbi
anti le bom ne bo mu dem na da bay la kana bañ na ne tu ma ta